majalaatu xadim di ca firndeel ngërëm la ma jagleel ka dam mbébétum waa jinaan majalaatu xadim di ca firndeel ngërëm la ma jagleel ka dam mbébétum waa jinaan bala maa bàkk mbër ma ne bala maa bàkk mbër bala maa bàkk mbër da di def dëgg ji mbir ku ma bàkkul sa mbër bu ma tuumaal ki ñaan buuru àll bu rëbbam du ca soyneel noonu li nga daa diiru jëm nga xulam mooy jinaan buuru àll bu rëbbam ma ne buuru àll bu rëbbam du ca soyneel noonu la nga daa diiru jëm nga xulam mooy jinaan da nga dis góor su yiw di borom cër ca kaw aju xam jekka naw la feete Masaalikul Jinaan da nga dis góor su yiw ma ne da nga dis góor su yiw di borom cër ca kaw aju xam jekka naw aju xam jekka naw la feete Masaalikul Jinaan ñetti guddi Ndakaar ñetti guddi Ndakaar yamunul woon azar ma ne ñetti guddi Ndakaar yamunul woon azar li nga def histoire la Masaalikul Jinaan ñetti guddi Ndakaar yamunul woon azar la nga def histoire la Masaalikul Jinaan ni nga seetlee nu yem ni nga noppee itam bis ni tey am nga ndam te Masaalikul Jinaan ni nga seetlee nu yem ma ne ni nga seetlee nu yem bis ni tey am nga ndam ni nga seetlee nu yem ni nga noppee itam bis ni tey am nga ndam te Masaalikul Jinaan ma ne dundal te wér naa li mat mbir bi biir yaa di Ibnul Bachir mi nu war tey jinaan ma ne dundal te wér naa li mat mbir mi biir yaa di Ibnul Bachir mi nu war tey jinaan